coono Badar yàlla du la mbaa yàlla toppatu la dara nga ne loolu nekk ci ku teewee Badar nee na képp koo xam ne màggal na guddi jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te teg ko ci sunna nee na mel na nga ku teew Badar ala kulli haal daan ne fa kullu man anfaqa fii mawlidihi lmusharrafi maalan bi gayri sarafi walaw bi qadri dirham fa innahu kaman xadar yowma xunaynin wa sabar wa yowma badrin wa nasar xayril waral mufahim nee na képp koo xam ne dundale nga sa alal ci guddi gàmm maanaam def nga ci sa alal ci lu dul yàq def nga ko ci noonu ko war a defee doon nee na doonte ne benn dërëm la nga yëkkati def ko ci guddi gàmm am yéene dundal gàmm nee na yaa ngi mel ni ku teew xare Badar teew it xare Hunayn tey teew nga ci dimbali Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy ngeen di def ñaari xare yu metti la yu màgg doon ay xare yu bari nga leen nee na képp dundal guddi gàmm mel na nga teewee xare yi di jàppale ci dimbali Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon doy na rek nga leen ci lii ñu fi jot a wax mooy guddi gàmm màgg bi nga xam ne màgg na ko am nga yoon ku teew Badar te it suñu borom du la xisaab bu ëllëgee te it wax na ne sax guddi gàmm buñ koy dundal nga teg am ndox dong ndox ñu jàng lenn ci li ñi moo xam salawaat loolu lu mu mën a doon ñu tefli ko ci ndox ma ndox moom képp ku ci naan sa xol dana dund ndox moom képp ku ci naan sa xol dana dund te dootu sa xol dootoon ay kon loola ay ngëneel la yoo xam ne guddi gàmm la amoon na ko laa kulli xaal soo ko dem waxaat tamit fa man yuazim mawlida nabiyina baabil huda falaa yuxaasabu xadaa inda al xisaabil mubhidi xisaab nag buñ ko waxee xam nga xisaab mooy loo xam ne koo xam ne boo ñëwee dañ lay audit xool say mbir waaw te ala kulli xaal képp koo xam ne liñ mët nañ say mbir am nga problème dëgg la rawatina suñu borom bi nga xam ne moo xam lépp laa yaxfaa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama te moom dara ump ko ndeysaan léegi nag bu la yàlla dimbalee bu ëllëgee sab xisaab day jàppandi mooy buñ lay kii it duñ la fa yàggal fa sawfa yuhaasabu xisaaban yasiiraa duñ la xisaab bu yomb rek waaye képp koo xam ne rek namm nañ laa xisaab lëg mat say mbir moom ala kulli xaal moom doo jàll léegi nag njëriñal xisaab boo xam ne nag day su la xisaab da doon xisaab bu jàppandi boo xam ne moom duñ la gàllankoor ci dara macha allah émission bi sax moo ñu xaw a xoj waaye liñ ci waroon a toftal sax bari na waaye ñi ngi jaajëfal ñi seetaan ngeen ci ànd ak waa Sangat TV ak waa Kaddu Jolof ci waajal gàmmu kon gàmmu ngi noonu oustaz ñëw na ci poñ yu bari muy tontu na ñi nga xam ne dañ ne gàmmu biddaa la ak ñëw na ci ngeneeli gàmmu ak lan moo waral gàmmu yooyu yëpp ñëw na ci balaa ñuy tàggatoo rek dañ lay wax nga lancé benn message boo xam ne da nga koy jëmee ci ñi nga xam ne dañuy jóg pour gàmmu ci yan conseil nga leen di jox. waaw xanaa ñu sellal seen yéene rek te xam ne innamal a'maalu binniyaati wa innamaa likulli imri'in maa nawaa jëf yëpp dafa tënk ci yéene yi te kenn ku nekk la nga yéene rek moom ngay am ko jóg ngir jóg jëm di gàmm ak foo mën a gàmmoo moo xam sa kër ngay gàmmoo wala ci jàkk yi wala ci jumaa yi wala bërëb yu sell yi wala foo tànn rek ndax gàmm moom xëy na jullit ñi ñëpp ñoo ko bokk fu la soob mën nga faa dem gàmmoo si néeg sax mën nga fay toog gàmmoo waaye na nga ànd ak xol bu sell te ànd yéene dundal guddi gi wala boo ko defee bépp yoon boo xam ne guddi gi làmboo na ko suñu borom dana la ko ci defal kon li may dénk rek mooy képp koo xam ne jóg na ngir jóg dem di gàmm na nga sellal sa yéene ngir am pas-pas bu sell nga fas yéene dundal guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàng alquran ci def ay salaatu ala nabi ci dem fu ñuy waxtaanee jikko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
loola boo ko defee ala kulli xaal bépp yoon boo xam ne tudd nañ ko ci gàmm suñu borom dana la ko ci defal ala kulli xaal kon bu ko defee ñu ngi tàggatoo rek di wax la beneen rek waxtu waa ñu xaj waxtu moo ñu xoj in uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah.